الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لكتابه وفضلنا على سائر الأمم بأكرم أحبابه حمدا يستجلب المرقوب من رضائه ويستعطف المعصون من عطائه ويجعلنا من الشاكرين لنعمائه والحارفين لأوليائه. وصلى الله على سيدنا محمد رسول المصطفى ونبي المتبع وعلى آله وعترته الطيبين وصحبه وأمته أجمعين. والصلاة والسلام على نبي الرحمة محمد عليه أفضل الصلاة والسلام ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم أصحاب. أيها المؤمنون اتقوا الله أيها المؤمنون اتقوا الله. ginnaaw sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xamante ni ñun not leen ci def ko waaye am na ñu ci yàlla dikk nga xam ne day ñoo garantil ne ku julli si man benn ma julli si yow fukk ku julli si man fukk ma julli si yow téeméer ku julli si man téeméer ma julli si yow junne ku julli si man junne sama mbagg ak mbagg benn dugg ajana. loolu la ñu garanti ñun ci julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne salli gi kalima bi ni muy firi si luxa moom mooy jokkoo kese te jaam bi fu mu nekk war na di fexe jokkoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax buntam mën a jot. ñu ñëwaat ak yéen si jikko yi nga xamante ni nit ku ko làmboo defe ne jullit nga waaye yaa ci géewu naafeq te naafeq lu yàlla wax si ñoom si alquran takku na da bari na trop parce que jullit ñi dañuy wax si ñoom wax leen koo rek parce que ñoom ñu xam ne gëm leen wax leen ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah loolu leer na ñëpp. yéeféer yi tamit ñoom it wax leen ñoom gëmuñ ànd ak loolu yëpp ñoom gëmuñ am na si ñoo xamante ni ñoom seen gëm ga mooy naafeq ya des fois ñu wax ne gëm leen des fois ñu wax ne gëmuñ. boo demee ci suuratu Baqara yàlla mu ngi leen fay dànkaafu yu bëree bëri nga xam ne dañuy dajeeg sahaaba yi ku si mel ne Omar ibn Khattab Abu Bakr ibn Shaddiq ak Ali ibn Abi Talib Usmaan ibn Affan bi dajaar ñoom di leen wax ne ñun gëm nañ buñ joxee gannaaw ñu delluwaat seen mbokk yi di leen wan leen gis nga niñ dofee nga xam ne yàlla mu ngi wax si alxuraan ne def na dañuy yéjji waaye yàlla def na fay yéjji si ñoom parce que yàlla bi ñuy jantee kenn ëpp na lool jikko yooyee am na ci yoo xamante ni jullit ñi làmboo neen ko mii seen boo xamante ni bu dansé la waxoon neen ci xut bi passé lu làmboo ni ki fen ak jëw tey rabaaj la ak kibru mii rëy ak ngistal yàlla wax na ko ci alquran aaya yoo xamante ni leer la lu ñu mënta dindi la alquran mooy xam-xam bu wér bépp téere bu nit bind si moom la ixtimaat bu tax doona moom dooma am fa ixtimaat ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wax leen na xayru xadis kitaabullah wa xayru xuda muhammadin lu gën ci waxtaan yëpp mooy ñu waxtaanee ci téere bi yàlla bi mooy li ñuy waxtaan indi si référence waaye li gën ci njub yëpp moom mooy njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi boobu digle nit pour ñu jub mais rëy nga xam ne yàlla ba ñu wax si alquran daf ko jëlee si waajoor nga xam dafa mbëri woon mais koo xam mooy Qaaruun ak Firxawna ak Haamaan nga xam ne ñoom Muusa indil na leen lu leer loo xamante ni lu mën a gëm la waaye lu tax gëmuñ ko ñoom dañoo rëy ab rëy gi nekkee woon moo taxoon gëmmi woon lu Muusa indi Muusa ba mu leen ko indilee ñoom dañ ko wéet dàq ko yàlla bëggal na leen kenn ñenn ñi daf leen laxal ci géej ga ñenn ñi mu nuural leen ci suuf ñenn ñi ray leen jëf ñoo xamante yu ñaaw la waaye lu ko sabablu gis nga Firawna lu mu bëri yàlla mu koy xat alquran lu mu koy taxee lépp mooy dafa rëy moom rek moo ko tere woon a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ni moom mooy Abu Jahl benn waaye fekk na ko ci Medina guddi tànc ko
poñe ko gësam ko ne ko deew tey yaa ngi tamax tamit di ñuy jëfloo di ñuy waxloo tey faa moo wax ma ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu indi nii dëgg la wala dëgg daf ko see tegal nee ko yonent bi li mu indi dëgg la waaye la moo tax Banu Haasim lu ñëw Màkka rek ñoom ñoo koy jël ñoom ñoo jël mairie Màkka bu gars yi ñëwee si ñoom la ñu daal ñoom ñooy odd kaaba gi Banu Haasim ñoom ñooy naanale si sam-sam Abu Jahl moom looloo taxaw nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xamul ne loolu alquran yàlla wax ne inna fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa ngeneen mu ngi ci loxo yàlla moom mooy xool ku ko soob mu jox ko léegi nag loolu yàlla yéegi na fa jàng nga ci leen tàggaaf alquran kalima bi dafay matale pour ñëpp mais sabab bi li xaas la képp koo xam dafa jëf lu Abu Jahl jëfoon nii yow naafeq nga te naafeq yi ñoom dañoo am appartement ci safara appartement bu ñu am ci safara moo gën a tàng foofu la mooy ne misaal bu gën a jege moo lay misaale dëgg naa koo xamante ni borom xam-xam la dëgg naa koo xamante ni sa njiit la ni sa rais mën na lay wax lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bu leer mën na lay wax lu borom xam-xam wax mu leer mën na lay wax li yàlla wax si aay firi la ko firi boo xamante ni bu leer la te du xam benn gàttal du xam benn yàq yow nga ne man kii du ma ko topp la moo tax nga ne du ma ko topp nga ne bàyyam de sama baay moo ko doon dundal yaayam de sama baay moo ko doon dundal kii man moom ñoo juddoo ci koñ bi ba lan moo tax moom war na may mën a taxaw di ma jiite léegi di ma wax pour lan loolu kon boog dafa bokk si jikkoog naa fekk yoone loolu mooy kiw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si hadis benn hadis ne kenn du dugg àjjana koo xamante ni yëm ni pepp zarra mu ngi si xolam rëy lu yëm ni pepp zarra bu nekkee si xolam moom waajal dugg àjjana mooy hadisam boobu nga xam ne da nga walaa yadxulu jannat man kaana fi qalbihi misqaala saratin min al kibri bi ixtisaar loolu la ko waxee loolu la hadis mais si tënkini arab la moo wax ne ne ku yem nii xolam dafa am pepp sarra nga xam ne suuf la boo xam ne dañuy toj suuf tojaat ko pepp bi si gën a ndaw lu ñu tuuti noonu nit ki bu nekkee si xolam ci ab rëy rek kooku di dugg ajana kon naxasubillah loolu moom mooy rëy nga xam ne yàlla wax na ci alquran ne inna alladina kadabu bi ayatina wastakbaru anha laa tufattahu lahum abwaabul samaa wala yadxuluuna jannata xatta yalija jamalu fi sammil xiyaati wa kazaalika najzil mujrimiin lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim qawaasun wa kazaalika najzi zaalimiin yàlla wax na ci alquran ne gaa yi nga xamante dañuy weddi suñu aay ñi nga xamante dañuy weddi suñu aay parce que bi ñu ne aayaatina dañu wax ne yàlla lu tax mu jëfandikoo jano parce que nit ku gën a xeebu muy doomu aadama nga xam ne fukkaan yi tey boo taxoon def discours si France yi rek ñoom gën a amut ci yar teggin ngay jëfandikoo kalima boo xamante ni mooy verbe boo xamante ni yow dong la moom dong la koy jégleel kon da ngay au lieu nga jëfandikoo vous mais da ngay wax ne nous ñuy jamoo kon yàlla mag ku mag nga xam ne moom moo péeg yëpp moo tax mu sañoo wax si alquran léeg-léeg mu ñëw tax fa damir boo xamante ni damir mutakallim la léeg-léeg mu ñëw taxawoo fa damir boo xamante damiru jamoo la ñu ne ñëw la nga xamante ne dañuy weddi si aay yi waaye lu tax ñu weddi aay yi maanaam ñoom dañoo rëy lañu topp alquran biñ ko waxee mooy ñu nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom rëy nañ koy topp waaye ñu rëy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ñu amati jamono ji mooy ñi nga xamante ni rëy nañu topp ki nga xamante ni mën lay gindi teg na si yoonu siraatal mustaqim ñoo ne ñoom diñ leen ubbil buntu yi nga xamante ne mooy buntu asamaan wala yi ñu ne am ñoom diñ ci bokk ñoom diñ dugg ajana lu dul ne gëlëm dafa dugg ci bën bën pusa maanaam yàlla loolu ko misaale ne duñ dugg ajana lu dul ne gëlëm dafa dugg ci bën bën pusa déedéet ngeen ñi firee ko beneen firee lu dul ne arab yi dañ naan firee mooy bu muy mag yooyu nga xamoon moom la ñuy takkee gaali bu ñu nga xam ñu ne fekk dugg ci bën bën pusa ñoo ne ñoom duñ dugg ajana ñenn ñi firee ko noonu ñenn ñi jamal gëlëm la rek comme yàlla gërëm la ci jóge rek ñu ne leen wax gërëm
mais aaya li ñu ñor ci aaya bi mooy ñi nga xamante ni dañoo rëy ñoom di mos a dugg àjjana lu dul dañoo jël gërëm boo xamante ni ak leen suuf yëpp dugal ko ci bën bënu pusa te loolu lépp dëppoo ngeen ne mustahil la dafa jomb mun ta nekk ñoom it si biir safara foofu noonu am nañ fa ab mixaat mi tëdluwaay nii lay daal boo xamante tey bu nit amee xale bu doonee lii gis nga ni ñu koy muuree ba dara yaramam dara du ci feeñ ñoom bu ñu demee safara kanam ak gannaaw kaw ak suuf wetu ndeyjoor wetu càmmooñ yëpp dañ leen koy lakkee di leen jàllal bu ko ñu leen jàllal parce que yàlla daf leen di wane ne yéen di ngeen dara kullukum min aadama wa aadama min turaab yéen ñi ci doomu aadama yi jógee ko te man yàlla maa bind aadama te aadama suuf a jógee ko te xanaa xamoo rëy lu garaaw parce que xam nga rëy lan la pour ma misaalal ko suñu jegee mooy boo xamante dafa samp ndëndam ak yàlla mooy boo xam dafa samp ndëndam maanaam yàlla dogal dara ba pare nga ne yàlla dafa juum waru doon a dogalee nii la waroon a dogalee maanaam kuy rëy moom maqam boobu lay taxaw maanaam dafa ñëw opposition ak yàlla maanaam du ko diis mbagg ne ko yow daal maanaam dogal nga lii si jaam jiw mais da ngay juum si man ni nga ko waroon a dogal waaye wante man du ma ko mos a topp te yow xamoo ne loolu ngay def noonu lu dangereux la ñaan la kere bés penc yéen da ngeen dugg àjjana lu dul misaal bi nga xam yàlla jox leen ko te loolu mustahil la nga xam ne loolu moom mooy fayit ñi nga xamante ñoom ñooy yéeféer yi kon nit bu rëy rek maanaam ci naafiq yi la te nit bu bokkee naafiq di nga ko karaasee ci si julli ñi ñoo si yéeféer yi nekkay karaasee te gisoo ki nga xamante moom mooy ki la wax si gannaaw mi Xaaruun ak Firawna wa laqad jaa'ahum Muusaa bi bayyinaatin fastakbaru fi ard ñoom Muusaa bu mu leen indilee ay leeral moo xamante ni leeral lu bir la lu di mën a dégg la ñoom dañ kaa bañ ba dëppi suuf ne ñoo lànk duñ topp Muusaa Firawna bu ñàkkoo topp Muusaa da ci opposé ba sant yàlla ne ana rabbukumul a'laa man may seen buur bi nga xamante ni bu màgg la moom foofu taxaw yàlla waaye la moo tax moo loolu parce que xolam ci biir moom moo ko nekk moo tax te gis nga doomu aadama dina rëy ba foog na nit moo la koy ginde jigéen ñi ne ci kër di sëy ba yaakaar ne rëy na ba ca këram moo kay ne ko jaaral ci yoon bii mu jaar ci yoon bi moom rëy na man sama jëkkër waru may teg yedd ma rëy na man sama borom waru may teg yedd ma te yow ngay doomu aadama def njuumte même ci tamit contraire jëkkër ji ci yaakaar ne boo rëyee ba yow boo defee njuumte sa jabar moom lay wax ne dafa njuumte yaa ngi nax sa bopp gis nga def yàlla xusuusul ko jigéen jégleen ko tamit góor ñoom ñëpp leen ko jégleel képp koo xamante julli nga rek jégleel leen na li nga xamante moom mooy dëkk gis nga dëkk boobu boo juumee den lay wax ne la yaa juum na yoon baa ngi nii xam nga julli dañuy def lu garaaw dañuy ñëw taxaw julli jàng Faatiha iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraata al-mustaqiima siraata allaziina an'amta alayhim xayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin ñoom loolu leen ciy teg waaye ba àdduna soosoo ba léegi mosu leen di gis yàlla wàcc jàkkaarloo jaam naan ko sama jaam diw nii ngay defee wala lële maanaam fen jub gi dafa am ci kum ko jaarale mooy maa kenn koo xam ne ñaari dëkk moo la tele si xam-xam moo la ëpp expérience yi lii nii mu dimbali leen nii ak lii leen koy defee waaye da nga gis ni koo xamante ni magal jëmm na mën na mu karaf takk na soxna xamu sa lu ñu sangoo farata waaye réy na tam si nit ñoo xam ne noonu la ñuy sangoo farata kon noosu bi laa lu bi def lu sobe lay dund parce que bés bu àndee soxnaam te sangu woon farata ko sobe lay dund te kooku dafay mel dafa nekk si yéegéeri parce que innal muslimina wax na ci sun yéegéeri ay sobe leen te ñoom kii tuub da ngay sangu farata ba pare ñu doog lay nangu si tuub kon yow bu dee ne ba ne doo dam si diw moo wax la nan la ñuy jullee nan la ñuy wooree nan la ñuy génnee asaka yow loolu sa affaire la dañoo wax benn waaye dafa doon nettali mu koy misaale si alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin téere boo xamante ñun alif laam miim ñu ne yàlla moom moo xam na lay firi ñun li si tegu xam si ñoo nekkul si ñun daal licencié wax nañu alif laam miim ñu ne zaalika kitaab ñu naan boobu tee laa rayba dina sikki fii dafa nekk ñu misaale ko si imam bu nekk si koñ ba ñu ne ko yow imam bi dafa ñëw imam bi doyoo ko
ñu ne ko yow loo jàng mu ne man kay xaw ma dara ñu ne ko yow xam ñun sa yoon nekk ci loo jàng yow mii yow yaa bokk si naafeq ñi nga xamante ni dañuy bëgg di critiquer diine maanaam bëgg di daal diine ak di tayal wala bëgg ñoo ñu yëkkati fi nekk te mérité wul makkaan barab boobu la nga xamante ni moom lañ la war a yëkkati wala mu leen waxoon saahibuhu fi raaxatin abada wal maalu saahibuhu fi kaddi wa taat borom xam-xam si nax lay lay dund ba dee waaye borom alal si coono lay dund ba dee chaque jour bu toogee di mën a nelaw fu mu dund ñu koy gàtte kon boo amul xam-xam am na yenn maqaam barab yoo xamante ni yow mënoo fay taxaw boo mooy rëy mu defaat beneen synonyme boo xamante ni bu Sénégal yi ndawal léegi la te mu bari lool ba jéggi doyo nga xam ne tey mu ngi taskari ñu waaw jiba yi rambaay ji filiste yi ak saytaane yi nga xamante ni ñoom am na aaya boo xamante ni dafa wàccoon ci Walid ibn Mughira jamono moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga yàlla yi naan yàlla mandu dafa mandu dëgg-dëgg bala ngay xam mandu yàlla dëgg mooy nga def ba tafsir alquran dégg lan lay wax lan la yàlla di wax ci aay yi gis nga yàlla ba nga xam ne moom mandu bés bu ñu taxawee pour jéem a weer moomam yàlla dana ko weer Walid yàlla daf ko dànkaafu ci alquran ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala tuti kulla xaalifin maxiinin xamaasin masaa'in binamimin manaain lil xayri mu'tadin asim yàlla dafa passé xasagul ñeent jikko yoo xamante si ñoo war a tënkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da kaa wax ne ko maanaam bul faale koo xamante dafay gën waaye li mu gën gëmu ci dara moom mooy saytaane yi koo xamante ni ku doxadi la koo xamante ni xamaasin la mooy koo xamante dafay jëw si bët mooy xam su wala nafsu ragaju leen ay tuddee ak piisu koo xamante ni bu toogee si mbooloo yaa ngi xool diw yére bu mu sol noonu la mel da ngay xool diw ba mu ne nga génne sa lamb ne ko xoolal diw xool diw ba mu ne génn piis ko sa bët ne ko xoolal diw xool diw ne ko xoolal daali diw yi li yoon koo xamante ne nangeen la nii rambaaj da ngay xool diggante jëkkër ak jabar koo xamante ni gis nga mu ci jàmm ak salaam yàlla leen dimbale jëkkër mu koy defal lu ne waaye lu tax mu koy defal xam na ni kii déggal na sama waajur déggal na sama mbokk moo tax ma koy defal waaye yow nga ne du ci daal lu tax nga ne du ci daal da ngay dem ne ko sa jabar dañu naa moom de yére bam sol yére bam sol lu mu taxee ci kawam ni ko xam mu nga fii ba Amérique yére bam sol de góor gam àndat koogee influence loolu te ku nga xamante ni moom nangu na la ko waajal moom dafa juum parce que alquran am na ñu ko jàngaloon alquran daf ñoo waxoon ne in jaakum faasiqun fatabayyanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu la waxoon bu dee fasiq daf leen ñëwee li nga xamante moom mooy ak xibaar boobaa na ngeen ko leerlu ba pare ba xam ndax mu indi dëgg la du dëgg bu dee lu indi dëgg la ñu ànd si ak moom bu dee lu indi dëgg dëppoo ak islam duñ ànd ak moom xam nga lu sonal nit ñi bari ñun moom bokkuñ ci ay ndongo leen ay ndongo daara leen waaye dama ne borom xam-xam yu bari li leen sonal moom mooy raay dëkk ni dara ñëw nee la sama dëkk dafa maa toll la mu la sama dëkk toll nga ne ko diw moom a jaxasee moom parce que diw daf ne ma daf maa fekk maa ngi ànd góor te ànduma góor jëkkër yi ñëw toog ba léegi wax ko dëgg waaye da nga ah jëkkër sama taawee bu ma ko waxee dëgg dootuma joxe di xaalis lu tax war a jox kenn ku nekk dëgg gu nga xamante moom la yelloo nga philosophie bi dañoo waxoon ne charte mu ne la mooy an yudoor kulli amrin fil makaani al munaasaba mooy ñu teg bépp mbir si barab boo xamante ni daf ko yelloo am na barab yoo xamante ni bu fa nit xasee toll foofu amatul nooyal maanaam dañuy wax lu am ñuy alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi waaye yéen borom xam-xam mooy borom xam-xam yoo xamante ni tegee leen ci yoonu sell man leen di misaale yu bari ku si mel ni Cheikh Amadou Bamba ku si mel ni Mawlana Cheikh Alxaaji Ibrahima Niass ku si mel ni borom Layeen ku si mel ni keneen am na borom xam-xam yu bari ñu ngi Sénégal bind leen ay téere teg fii mais seen téere ñu bind si référence si alquran lañ ko teg boo demee si ku si mel ni Cheikh Amadou Bamba si tasawudu siqaar wala tasawudu subaan ñaari téere yoon yëpp leeral na fa ñun ni wéturóoru ndaw ñi
waaye li mu lay wattu lépp mooy rente ko si yoon bu baax di wax dëgg bañ a doon yor jikkoog naafeq jikkoog naafeq mooy nit koo xam dafay wax waaye lan la wax moom gëmul ci dara loolu képp koo xam ne nga ne boo jàppee ne jullit la yow yaa ngi ci naafeq yi te naafeq yi ñoom ne noonu appartement du safara mu ngi leen defar ku ci mel ni Baye radiyallahu anhu nga xam ne tey boo demee ci téere tamit mu nga fay teg benn soppe la moom bëggoon na ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la dafa léppam buntam léppam ñu ñoom ñëpp ba muy wax xaraami wa tahyaani waddi wa rufqati wa qad baada shaarih an siwaakum harama sama cofeel ak sama mbëggeel lépp si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa ko labal ba nga xamante ni man muy keneen ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolee dafa jomb te dafa xaraam sax si man Baye Niass kon koy tey kon sëriñ bi noonu kan moo war a taxaw di ko critiquer kan moo war a mën a taxaw di critiquer ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba lu tax ma mujjee loolu dafa mel ni ñoom dañoo am ab kibir boo xam ne dafa nekk si ñoom kibir boobu la mooy yàlla jegee na Cheikh Ahmadou Bamba moom mu doon tuddee boppam xaadimu rasul waaye bu ko tuddee boppam kooku daf ko tuddee di nelaw waaye daf ko tuddee koy daal di ko jëf ko mooy lan moo fay yëpp bind Cheikh Ahmadou Bamba ba mu bind nan mu ngi taarif ak mbokkam ñuy tasaare bindam ñoo gis yëpp ñu taarif ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wéy imma mu wax si diina nan la ñu ne nit ñi war a àtte woo nan la ñu ne war a jullee nan la ñu ne war a wooree nan la ñu ne war a génne asaka boo demee si bàyyi noonu boo demee si borom Limaamu Laay tamit noonu la ko defee kon kooku tey bu dee dafa ñëw critique ko dafa mel ne dañu opposé wu ak yàlla parce que moom lu mu doon yàlla moom moo ko jox man joxuma ko keneen joxu ko bàyyi keneen joxu ko man sama bàyyi joxu ko keneen ku nekk tamit keneen ku mënta nga nekk tamit ñoom doon yàlla moom moo ko def ngeen fexe nga nangu ko waaye bu dee nekk si yow noos bi laa ba ngay bokk si yéegoo ñeel la nam yi ma bokk loolu nga xam ne moom ay rambaaj bi di waaw a jiiba mu mag bi mooy koo xam dafay toxal waxi mooy la muy toxal noonu koo xam dafay xaayu sutura boo xamante ni bëgg noonu ne kenn xaayu ko sutura gis nga lii war a fii di léew boo xamante ni bu wér la bu nit mën a nangu la booy boo demee ngeen na kër gu jàmm yendu fanaan fa ka mën a wax te xam ñoom war a wax moom moo noppi kon kooku moom mujj di dëkk waaye boo xamante yow daal moo xamal ne lu ñaaw rek ba mu ngee gaaw dem tasaare ko si keneen kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ne moom du dugg ajjana parce que moom wax si addis boo xamante te addis wax na yoo xamante nii bala ngay nit ci teggi wala bala ngay wax bi wér na wéru dafa am koy taxawee dafa am sarte yoo xam ne ciy teg si yow ba mat sëkk pour nga mën koy doxale te daf ne laay bëgg la jël ta ak na maama rambaaj waa ba jiiba filis sa koy doo dugg ajjana mu des beneen bi muy ngisal ariya moom yaakaar naa ne ñun ñoo ko joxoon ñun Sénégal yi balaa ñoo mën a baatare caméra yi daa tàkk balaa ñoo mën a saraxe ñun ñi dañoo bari balaa ñoo mën a julli ajjuma dafa jot nga xam ne boo toogee si kër ga yow dong yaa fay des mu leer la bu mu toogee ñëppee des yow dem julli moo la tax a ñàkk fexe dem julli ci ñoo yàlla wax ne leen ne mooy ñoo xamante ni saa xaamu ila salaati xaamu kusaala mooy ñoo xamante ni ñoom bu ñu taxawee ci julli dañuy tayal julli gannaaw dañuy param-parale julli ga pour julli ga gaaw jeex mën a gaaw jeex ñu dem dellu si nekkoon mooy lan ajjuma yow ngay sëpp sa jëb yi te ñàkk pexe moo la ngay tax a parce que ñëpp dem ne moo lay ñàkk a dem barabu liggéeykaay moo nekk ñëpp ngay solo du kuudal di parfum di solo baax di baax nga ne man xaar rek moo dem kon ñëpp ñu dem moom damay dem rek ñoom it ñu ne la ñu gis li ñu def ñu ne leen ciy gis te li ñu sant yàlla dafa néew lool maanaam bu ñuy tudd yàlla di ko sant maanaam dafa néew lool maanaam bu ñuy tudd yàlla moom moo ko néew lu néew a néew la lan la mooy luñ jullee ajjuma ba ajjuma la ñoo ne tamit yàlla dana leen fay seen jëf lan la leen day fayee kër bés bi ñu demee danañ dem ba mosal leen xeetu àjjana ba nga xam ne xeet gaa ngi nii yàlla war Jibril ne ko dëppal ma ñoon ñu dem sawara yàlla dafa man rek waaye yàlla la moo tax ñu dem ba war a dugg àjjana ne dëppal ñu yóbbu ñu sawara
mais nag parce que ba ngeen jëf da ngeen jëf yëkkati jëf ci ba yaakaar ne man maa tax ngeen kii jëf ndek de ñu doon def lépp ngir sel kese ngeen ci jubloon man maa doon joxe alal wala ba ngay joxe da nga bëggoon waa bi ne la man ngay joxe alal waxoon leen la ko loolu mooy sa fay damal ñu dugal la sa ba man maa doon woon kaddu nga ne ñu ne ba ngay wax nga bëggoon ñu da ngaa ragal yàlla kese waxoon leen la ko kan moo la ko waxoon sa jabar waxoon na la ko ne da ngaa ragal yàlla sa mbokk yi waxoon leen la ko damal safara nga ne maa doon génne ak ñu ne sa zakka bu doon génne dafa ko te yàlla tax demal safara yàlla mandu gu mandu la parce que da nga ko yëkkati woon nga ko joxoon mosal moom la mosal ci xeetu àjjana gi wala ko mosalee ba nga yaakaar yàlla dugg mu génne la yóbbu la safara ya allah ya rabbi yàlla moom njub te moom muy jubal ku bëgg a jub si moom ngay jaar yàlla jubal ajjuma fii imam di toogee nangu ñaan la kon ñëpp yéene li nga xam mooy seen soxte ñaan yàlla الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء وسيلة وعدنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وصلى بملائكة القدس وثلث بمؤمن من جن وإنس فقال تصريفا النبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلى الله عليه وسلم تسليما وروى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10 ومن صلى عليه 10 صلى الله عليه 100 ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000 ومن صلى عليه 1000 زاحمت كتفه كتف على باب الجنة فعليكم بإكثار من الصلاة على النبي شكرا تجوز ذلك عند الله وهو خير أحسن وأجرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم انصرنا بهم من نصر الدين واغفر من قتل المسلمين اللهم احد من كان في حلاك راحة المسلمين ودمر أحداث الدين واكتب سلامة والحافظ جميع المسلمين ونجنا من كل بلاء وربا وخلاء وطاعون وسناء وتحير من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين الأحياء منهم والأموات اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والحرية واصرف عنا من البلاء ما لا يجزي خيرك اللهم فرج عن سيدنا محمد اللهم فرج عن سيدنا محمد اللهم فرج عن سيدنا محمد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تشكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أقم الصلاة الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر ونزل الملائكة والروح فيها باسم ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد
الله أكبر. الله أكبر.